waaleykum salaam suñu Mbàkke waa kay waaw laaj boobu damaa xamut maxza suwaal bi lan la li nga jubloo laaj dëgg da nga wax ne lan mooy lab koor xam nga al awamir yaar la li ñaan maa amarana bihi shari'u wala bi yadxir lana illata loo xam sharia dañu ko digal te leer lu ñu yella ji loolu ci taxabut yi moom dañ koy def comme noonu rek comme ni ngeen jàngee ci fiq ñu ànd leen booy jàpp faaw nga raxas ñaar loxo yi ñetti yoon nga xam ne bu fekkoon da nga añ ba noppi raxasoo omo ak eau de Javel lu soloy set du ne da nga raxas loxo yi ñetti yoon kon da ngay ne kon añ la bi du nasaafa du set gi taxabut la du nasaafa du set gi taxabut la bu doon set gi la kon kenn doo ko raxas waat même jëmmi jàpp rek taxabut la ndax da ngay seen sangu saabu ak njàmp ba noppi ba set wecc du tee bala ngaa jël faaw nga jàpp kon jàpp gi taxabut la mooy maa amarana bi ci saari wala misalana xillata am nag ahmal yooyu maxlul la maxlul mooy yoo xam dafa am illa dañuy xam di tax ñu santaane ko waaw léegi nag bu fekkee koor moom li waral suñu borom def ko muy wenn weer ci at mi bu fekkee loo ngay laaj loolu moom taxabut yi la xamuñ ko amma jëmmi sawam bi nag faayil bi ñu ci dàkk ñu mooy taqwa mooy laxalakum tattaqun jooju waxoon leeral nañu wax yi la ji wallahu taala alam bis sawab